On ne peut pas parler du mouridisme et de Cheikh Ahmadou Bamba sans parler de Cheikh Ibrahima Fall. 40e personne nan la doone 2e personne kon loolu pas-pas la. Ki julli sax mbirum Cheikh Ibra lay jaar doo ko kabar ndax alxuraan moo nettali na ngeen ma xam doog maa jaamu la yàlla wax. Baye Fall bi ak ki nekk ci kër gi muy jigéen ji wut yàlla baatu bambara naa ci bambara mooy kaay waaye Baye Fall naa la war a wuyoo bàyyil bàyyi na demal dem na toogal toog na. Baye Fall bu wuyoo naa ak jigéen ji wut yàlla ñooyam faaw nga am li nga bëgg suñ borom moo ne inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima boo ne allahu akbar bala ngaa tari beneen saar pour julli gi baax Fatiha boo ko tariwul julli gi du baax te Fatiha 124 xuruf la 24 kalima la moom la sëñ Muntaxa doon juñ naan Baye Fall bi dëgg la ma gënal sama bopp. waaye ku wax sëñ Bassirou Fall alxuraan tudd alxuraan ji moom du ko indi lañuy leer ci turu sëñ Bassirou Fall alxuraan. Sëriñ bu ndaw mooy gaynde bu demee parc an ñu koy seetaan